auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala sayyidina wa mawlana muhammad wa alihi wa sahbihi sallam tasliman ginnaaw benn sante yàlla julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waaye mën a nekk ñoo ngi lay siyaar leen nuyu rawatina ak yéen ñi abonné ci Darou Salam Chifahou ñoo ngi leen siyaar baax tey nag dañu leen di andil loo xamante ni mi ngi jóge sëñ mag bi képp ku koy wax ñeenti yoon ci journée bu nekk ci bis bu nekk nga wax ko ci ñeenti yoon mënu dem sawara doo dem sawara waaye balay boobu nag ñu may leen benn remède bu baax ci diabète képp ku amee diabète wutal laurier xobi laurier ngay wut juróom-ñaari xob nga dog ko ci litre ndox nga koy naan genn wàllu kaas boo ndekkee boo añee boo reeree képp ku amee diabète muy suukar incha allah rabbi dana ko wàcce bu gaaw te bu fekkee ne suukar bi nga xam ne sax moom mooy type 1 bi nga xam da ngay piqûre bala nga lekk kooku mën na dem sax bu dutoo piqûre boo toppee loolu ma wax incha allah rabbi képp ku ko jël nag incha allah rabbi sa suukar dana wàcc dina mu gën a gaaw lii nag moom dañu indi tey loolu dañ ko doon may rek pour diabétique yi ak ñi nga xam dañu am wàllu feebaru suukar dafa bari léegi tey nag ñoo ngi leen di andi laa ilaha illallahu sayyiduna muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama wa ala alihi allahu akbar loolu la ñuy andi tey laa ilaha illallah sayyiduna muhammadin rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama wa ala alihi allahu akbar Sëriñ Tuubaa nee na képp ku koy wax ñeenti yoon ci bis bu nekk mënoo dem sawara doo